Sénégal mbokki diaspora bi seeni coono jeex na tàkk waaw Serigne Daouda Seck borom soble bi ñëw na ngir fajal leen seeni aajo da ngay leerlu ci sa avenir moo xam sa jàng sa liggéey sa sëy nga bëgg ay kayit visa wala sax di jongante say mbir dëgër loolu Serigne Daouda Seck moo ci gaaw yow mi am impuissance sexuelle éjaculation précoce hémorroïde ndoxu siti wala nga yore ay rab dama ni Serigne Daouda Seck moo ci ay soxna bu ci bëgg borom kër wala góor bu ci bëgg soxna ngay jàng bëgg ay diplôme wala sax ngay liggéey bëgg bayre mën nga seeti Serigne Daouda Seck borom soble bi fële ca Yoff Layeen wala nga woo ko ci 77 219 99 99 Serigne Daouda Seck borom soble bi soxla boo am. yaay baal ma yaay lii yëpp waxoon nga moom. sama rab bi góor jigéen la sama rab bi xol bee bon yëpp moo ma ko doon def loo tayu ma ko nijaay tayu ma ko sama rab bi sonal na ma ne ma bàyyi ma sëy nijaay. respecté naa la trop waaye xam nga lan laa bëgg yéen ñëpp ngeen bamaat bi baa nii yéen ñëpp ngeen génn saal bi tekkil ma fulaaram bi bamaat moom ma won ko ne Astu Ba am na ku la mën a dóor ba yeew. dëgg la waaye nijaay loolu du idée de bul def loolu nijaay. wax yëpp dëgg. nijaay bu ma bàyyi osé. nga ginnaaw am jàmm. maa da ngaa topp sa mer rek waaye sa jikko. yàlla xam na ne li ma ko def sax maa ngi koy rëcc. wallaahi nijaay. ndax keroog ay waajurum bañ koy jël di ma ko jox waxuñu woon loolu. sa kër laa fi sëy si lu mu staan nag gétt àddu Dakar daa sori nijaay. te it gor tamit kenn du ko takk. oui nijaay nijaay bu ma tekkiwaat di ma dóor oui waaye ndeke góor kenn du ko takk waaye. ta nga takk ma. nijaay baal ma ak asuba nañu baalante ak rek mu rafet lii fu mu ne nii bu mu ñaaw. nijaay léegi nag. oui nijaay. da ngay dégg. booy laa munoo ko booy laa suñu. man kay osé kay nijaay nga boole ma ak moom nga boole ma ak sama. déglu lu baax li ma lay wax. say waajur dañ ma la joxoon ci njëkk ak teraanga. ma indi la pour nga sëy te yàlla rek tax. wallaahi ma topp sama rab bi góor jigéen la xol bee. te gis naa ne ni nga dëkkee ak sama mag ju jigéen ji. ñëw na. ndax kat yàgg nañ ma wax ni nga nekk ci kër gi mais mësuma ko gëm. doo ko gëm. mu àndaa taam. nijaay kii bu ma defee 5 minutes nga jëlee fi. ay Iliman déedéet. ah mer naa la. waaye yow sama xol nga yow ñoo ànd say xale ba bëti bëgg. ay waay nijaay ay waay fase nañ ma waaye ay waay lii fu ma koy wax nijaay ay waay. léegi li ma bëgg mooy. nijaay xaw ma li nga bëgg nijaay na li nga bëgg arrangé wu ma. jël say bagage li nga fi am lépp nag Iliman may na la. nijaay xaaral ma wax la man géttu arde mënatuma faa dellu ndax xew bu rëy la ma fa Iliman mi xewal teral ma fa nijaay bu ko déglu na. fase naa ko. ay nijaay ceeb fase naa ko. ay waay bu ko ñëw fase naa la bii ba. waay waay yaa ko génne sama kër. waay génn jot na waay nijaay lu ma demee lu may wax suñu waa dëkk gétt arde moom dama fa dem wala ma génnal. asuba léegi nijaay xam na ñuy def léegi xaaral ma wàcc nga wàcc posé wàcc nijaay wooy soxna. yaay baal ñu am. baal naa la ak da ngeen xamul woon rek. baal ñu àq. baal naa leen da ngeen xamul woon lii laa nekkee woon ci kër gi sonn bay bëgg a dee li ma dajul ci kër gi amul baal naa leen ci xol bu sedd guy. Aya na fi mbay. waaw waxtaan naa ak Ndadi démb ci guddi tey nag li nga xëyoon nekk ci say course moo tax ma ne naa bàyyi ba nga ñëw ah jàmm ñëw na parce que li ma ko ñaan may na ma ko dama bëggoon yow tamit nga bàyyi lépp jëlaat sa ay boo jëlee sa ñaari fan ma jël sama ñaari fan ndax man duma jàmm gor laa te lebaloo ma lu war a tax kii bi mu ñëwee ba léegi nangul fanaan sa nekk man ma di ko seetaan bu boobaa li ma doon woote sama diggante ak yow du nekk dëgg te yow doo mag yow doo wujju yaay nga te
ndax moom nga taxawee mu bëggoon na ngeen bàyyi lépp comme xale yaa ngi ci biir kenn xamul ni xew ñu arrangé waat problème bi ñu nekkaat ñun ñëpp ci jàmm kër gi mën a neexaat na mun a ambiance bi sama ayaa laa bëgg a gisaat daal sama ayaa na fi bàyyi. naam sama chéri kopo sama rakk ju baax nga nekk sama wujju nekk sama xarit Paati mi toog sama nawle la dëgg la Paati deful dara yow na fi mbay defoo dara man mii toog di ayaay defuma dara yow doo def dara lépp sama yaay la sama yaay moo waral lii yëpp tey lii loolu na fi déglul boo dégloo di nga dégg dama seeg Paate ay at amuma ak moom benn bant sama yaay topp ma naa ma demal seeti maam mën yi ayaa demal nga seeti maam mën yi ma naan kan yaay déet sama nijaay nekk Gambie ñëw seet si ma sama yaay ni ma sëriñ la ma wax ko sama problème mu am doom sama nijaay jël garab jox ma Aya waa nijaay yow mii di léegi xale màgg na gis nga de yow di li ma sa yaay waxoon sax man maa ko doo gëm ah yow ndekete yow dafa yaakaar naa bi ma fi bàyyi dem Gambie boobu yaakaar naa ne xale bu ndaw kat dëgg la waaye léegi xale màgg na de laay ndeysaan léegi de mag nga gis nga de macha allah macha allah maa ngi dugg sama 30 ans xam nga ne kon léegi mag laa wax nga dëgg wallaay ndeysaan dëgg la na waa Banjul ña nga fa rek baa ñëpp a ngi ci jàmm ñëpp a ngi ci jàmm macha allah yow de ni ma la xoolee nii danga maa xaw a xelmati sama ndaw sama amoon ca Gambie ay ndey seen yaa moom kiif bii rek kay ba ci li nga def nii ci fii nii lii nii ay nijaay yow mii baax na rek laay naka nga def nag waaye sant bu baax nijaay alhamdulilah sant bu baax a baax sa yaay nag wax na ma sa mbir dëgg la ba ma woowe wax ma ko laa na ko bu soobee yàlla dinaa ci ñëw ndax sa taxawaay bi yàgg na dëgg la te ni ma ko waxee laaj na ma am lu ma ci def dëgg la xam nga léegi nag moom maa ngi bëgg dugg si 3 ans de mariage te boobu léegi amu tuut tànk dégg nga lii mu ngi noonu comme am nga ci pexe na xanaa nga dimbale sa jarbaat rek wax nga dëgg te xam nga olof dane ku yàgg lekk dëxin xaaraani du la yomb ay nijaay ah mooy nit ki bàkk fa waaye rek yow tamit xam nga li ma la waxee nag ki tàmm lekk dëxin daal xaaraani daal du la yomb te lii ma lay wax nii Gambie ga ma nekk nii xam nañ ma ci bu baax a baax waaw ñama ko fa defal bëri na lool te ku ma ko ci defal ku nekk sa jëkkër kañ la war a ñëw sax sama jëkkër xam nga pas 3 mois ba 3 mois lay ñëw nag waaye mu ngi waaj wala nekk ko moo ngi waaj mu ngi waaj mu ngi waaj baax na ko mi ngi waaj kay te tombé naan léegi incha allah du yàgg dal jeex na sooba yàlla bu ma jëflante yow ba bàyyi di nga xam ne am nga nijaay baadu di nga jël ah kañ la ñëw baadu na gaaw bu sooba yàlla demaguma maa ngi fi naa la defar li ma lay defar lépp sooba yàlla bu ma paree ci yow di nga jël kon baax waaw balaa mu ñëw ñu def li ñu war a def yëpp gën a kontaan naa macha allah rafet nga de merci nijaay yow bi da nga mën a tooñ moom rek laa lay xoole sama ndaw rek laa lay xoole nijaay bàyyi tooj waay ndeysaan aya waa nijaay yow maa ngi doon seet fële yaa ngi fi toog maa ngi fii toog mu ngoog kii laa la defaral téel li nga ma doon wax sa wàllu taxaw mi mooy sa mbirum tëye jàpp bi ma waxoon moo tax man dil la ko si kañ lay ñëw samedi bi bu dellu see samedi bi bu dellu see baax na naanal kay naan jeex tag
forcé ko rek acca na jeex ok sa biir fees na ok indi ngoog gis nga fi mu nekk nii tëddal ma ngay liggéey garab gooy naan gu nekk tàllil ñaret ok xam nga dama lay léemu léeg-léeg nag tëddal noonu tàllil tànk yi tàllil bu baax ok tàllalal ok waaw noonu la mu ngi liggéey waaw ok kay bu soobee yàlla jàpp nga de jàpp nga nekk ni kay laa ilaaha illallaah waaw dina bàyyi li ci nekkoon ci biir bi yëpp lay raxas fi ngay gis noonu lépp lay raxas waaw ok waaw noonu lay def aka masha Allah nii laa ko bëggee woon di nijaay lan laa la def yow dara sama yaay lan la la def dara kon lu tax nga def ma jëf ji bon ji lan man mii nijaay laata ma naan garab bi ma jox dama def test grossesse dara feeñu te saa yu ma naanee garab gi su ma tëddee su ma yeewoo neneen laa yeewoon moom du ma tëddee woon garab gi la noonu la lay def de soo ko naanee neneen nga faat sa nday ay wax lépp de nijaay ay wax lépp de est-ce que xam nga li nga def damaa ëmb doom ci sama biir bi te sama jëkkër defu ko ci xemem rek xemem la feccee xale bi dafa waroon a judd nga nekk maamam mu doon sa sët xale bu mu judd yaay nekk baayam duma xëddini nag di tooñ yàlla dama lay jaawale ak sama ndaw sa xemem la soo ma ko waxatee ma wax sa nday gi naa man damay ay wax lépp de feccee su nijaay laa de yow man nijaay boobu ma waxatee sa jarbaat ma waaye sama des ci dund ki ma dese fu ma doxati ba séen la dinaa ñax gu ma fu ma jaar dama bëgg bu fa jaarati bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi jógoon ma ne nga jóg da nga ñaf sa ndey ci biti bu ngeen tugg sama kër jógal jaay ju bon ci ngay doon la yaay doomeeraam nga yolos yolos ak sa ñuulaay sama dund bi dee sax ma ko gën a aya Nafi kon paate jurul maya Nafi kii sa nawle la Aya bu doon man rek la du ma wax mais comme que nag moom mooy jóg pour wax bàyyi ko mu wax ba yeggal. Nafi Mbaye dama lay dénk Maya. yaa ngir yàlla ak yonent bi fi sabilillahi tegal wax jooju ci suuf man gardew ma téyew ma nañ bokk continue paate. Nafi Mbaye dama lay dénk Maya ndax yéen ñaar mën ngeen a def
nga bàyyi ba ma yóbbu biyaa loolu rek laa lay ñaan nga téye ma Maya. na fi mbay bàyyi ma rek ma dem Paate dama bëgg rek nga yeew ma si farata ak sunna si Muhammad. mais na fi man dëgg la mënatuma ko tiim man neew ma mu génn kër gi waxuma ba léegi mu génn kër gi mais mënatuma ko te su ma xamoon loolu avant muy am doom ak man du am mënatuma ko bu ma sañoon nag du génn kër gi mais mënatuma ko tiim. Paate Maya nag sama doom la dëgg la juddoowul ci sama geño mais sama kër la juddoo ci buum la juddoo du génn kër gi. kenn du génn. waaw ndax mi ngi kër baayam. Biyaa du génn ay du génn kenn du génn Paate kon bu génn ñun ñëpp ñooy àndandoo génn kenn du génn. na fi may gis nga Paate lii muy wax mu dal ko ci man mi tam noonu laa mi dal men ci moom man jomm naa sama ngor mayatuma Paate di ma tiim Paate lenn rek laa am li ma lay laaj mooy lii fan nga ko déggee. sa ndijaay moo ma woo sa ndijaay moo li jënd sama numéro woo ma ne ma woo ko appel normal sax laa ko woo ma ko WhatsApp woo ma ko leneen dama ko appel normal bi ma ko woowee ci la ma wax ne ma man jur ma Maya moom moo jur Maya. nijaayam moom moo la xamal ne la moom moo jur Maya. moom mu xamal ne moo jur Maya. moo def li muy def moo wëlbatikuwaat moo yàqar suñu àddina ñun. waaw ñun ñëpp. nijaayam moom moo bi ca Gàmbi moom moo wax ma loolu. moo tax na fi mbay ma lay wax ni dénk naa la Maya bàyyi ma gàmbu biyaa. téyewu ma. di nga ko téye. ayaa fii ngay toog ci kër. déedéet na fi bàyyi ma dem rek Paate dama lay ñaan te nga yeew ma si farata ak sunna si Muhammad ndax yow rek yaa ma bàyyi ci kër gi ma lay ñaan nag bu Maya ba sax xam ni doo bàyyam. du ko mos a xam. léegi nag mën nga maa yeew ma dem. fekkewu ma. baax yaa toogee ci kër gi. Paate waxal ngir yàlla. Nafi man mënuma ci dara. Paate waxal ngir yàlla bul seetaan. bul seetaan. Nafi man mënuma ci dara li am na diggante bu war a jeex la diggante bakkan la tey la war a jeex na Maya nag sama doom la dinaa ko téye ni bàyyi war a téye doomam dëgg la juruma ko ci sama geño mais sama buum la juddoo fii la juddoo ci kër gi kon sama doom lay doon ba faw loolu bul ci am len lu wi ma bébé céréale bi naka neex na. jàmm trop sax. na des ak jàmm. Mister Xew. oui chérie. soo gisee ma lay teel a defaral yàpp da koy lekk damay bëgg ngay teel a digérer. waaw loolu moom lu baax. moo waral ma la koy defaral diggante 18h ak 19h.
ñenn ñu ci bari nag duñ bàyyi xel dara guddee lekk yàpp teg ci meew loolu moom dëgg la. mooy waral yenn feebar yu bari lu ci mel ni hypertension ak yeneen ak yeneen. loolu sax moo jox AVC bi. te yow loolu laa lay baña ndax xale bu ndaw nga te dama la fay soxla ba ci kanam. ba li ma leen si yow da ngaa joŋee si xale. mais benn nag wax la benn affaire diggante démb ak tey loolu yu neex yi ngi may defaral gëmma woon ni sama àdduna dinaa ko am macha allah kontaan naa si yow te may ñaan yàlla suñu sëy bi barkeel yàlla defal ñu jàmm. mais yow Mame Bousso yow ki yow la ndeke waxtaan bi ñu doon waxtaan ci biir néeg yëpp dañ ko doon enregistré pour lan tas sëy bi baa ñëw toog mais yow yaa bon. su bon de am yow yaay ki bon. Junior maa ngi yow ñoo xamandoo bii baa Junior nga jël sa bët bi teg ko si bii baa Junior yow ku la bàyyi woon te dégg nga bii baa bu yàgg heureusement bii baa di jigéen bu baax am fulla am fayda mais kaay ma wax la nag benn affaire gis nga kii ngay gis kii du bii baa de. Limaan ba xam nga ne bu ma bëggoon a tëddee bii baa tëddee naa ko bu yàgg parce que bii baa man lay wër. wëru la yow mii yaa doon rus gàcce gi cub asamaan palmaan la. bébé jaay ma wax ji du sa wax. kii baal ma ko moom. demal nga toog jéegu 5e dan nga fi fekk te dañ koo interdit xeex ak 10 personnes dangay wax ndànk génn ndànk mënoo ko ma dóor la ndànk damati la ndànk génnee la ndànk. li nga ko gisee gis nga sa jëkkër ji toog mënul ci man xeer waxantuma la ak yow. kaay nga ko gisee. te nag gis nga xeex. mais moi j'ai pas l'appétit quoi merci. xanaa gisoo sa jéeg moo lay xool def la reetaan bu neex lu neex. ma xamul nu ma lay def rek. yaay borom reer ba suuf soo reer kenn du reer. kontaan nga de. kontaan naa sama xol bi sedd na guy Mame Bousso. xam nga nag coono bi fii lay nekk. fa lay nekk yaa xam lu baax. man loo bëgg rek ci lay dox. moom kay wane nga ko. yaay sama yaay. musuma yaakaar ne dinaa am goro bu may toppatoo comme nii Mame Bousso nii nga ma toppatooyee sama xol bi nu mu seddee yàlla na sa xol seddee noonu ci sëy bi lii may wane ni jàmbur baax na. waaye mbokk ko gën jërëjëf kontaan naa ci yow bu baax sax. jërëjëf yaay booy man tamit kontaan naa yal na nga fi yàgg gën a gudd fan ma lay gën a toppatoo kër gi di gën a neex. li moo tax ma taamu la. ni nga ko defee nii boo ko continuer nii dañuy juboo. jeex na. yaay sama doom di sama xarit. waaw Nafi man maa ne Maya pour ñu ñëw waxtaan ak yow ndax gis nañ ni fan yi yëpp lekkoo naanoo kafoo reewoo kase ambiance kër gi yëpp ma gis ne Maya peut-être am nga ci moom tuuti kersa mu ñëw wax ak yow xam ni àddina nekk ak ñàkk a nekk ñoo ànd moo tax ma ne yow mi comme ku ruus na la nga wax ak sa tante ba xamal ko ne àddina nag nii la nii di nga nekk ak moom sax
dara jot ko nga xëy gisatoo ko da ngay jéem a muñ mais nag comme que yàlla li lay def saa yoo ko bëggee gis di nga ko gis wax la ko moom ndax ambiance mën a dellu si waat ci kër gi. papa sama yaay su ma waxee moom day kaf day ree man sama yaay bii laa xam. yaay. waaw parce que moo ma jox amour maternel. ah bon. waaw bu ma gisulee bu ma sama yaay di toroxal fii ma ñàkk yaay moom mii moo nekkoon sama wet su ma jooyee mu jooy luñ ma mënti def day mel ni moom lañ ko def moo may nax teg ma ci wetam jox ma amour boo xam ne man mi doon jooy yaay di naan man aw ma yaay moom ma tànn na place boobu noonu comme man aw ma fayam yaay ba su ma sañoon nga reetaan yow boo defee nii man nan laay def yow yaa ma doon nax fii tàngaw manqué tuma dara yaay booy kon reetaanal. wallaay bañu ma ko mais xam nga bu xol bégul lu feeñ ci kanam te Aya daf ma manqué trop comme yow comme ni nga ko waxee yow rek laa am aw ma doom yow yaay sama doom bis ni ki tey dinaa commencé di kaf di foo di reetaan ndax nga mën a kontaan. lii laa bëgg yaay booy papa mën naa laa ñaan leen waxal leen laa lay ñaan sama yaay bi bu ko mës a takkal wujj. ah bu fekkee ni mu mel nii de bu soppeekuwul changé wul du ma sam wujj kon de du ma am wujj ndax man sama doom bëgg rek moom laa bëgg. kon baax na. kon neex na papa li neex na de. trop. yal na jàmm yàgg. amiin. ma yaa jërëjëf merci beaucoup.